suratul Hujurat aaya 6 maanaam laaya juróom benn lan la suñu borom di wax ci aaya bi ak lu waral aaya bi wàcc ak ci kan la wàcc. yàlla mi ngi wax ci suratul Hujurat ci verset 6 yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. yàlla nee na yéen jullit ñi bu leen ab faasiq maanaam ku génn topp ci wolof niñ koy firee bu leen indilee xibaar bu leen ab faasiq indilee xibaar na ngeen ko leerlu balaa ngeen di dal ci kaw aw nit ci ñàkk xam su ko defee ngeen daal di rëccu seeni jëf. aaya bi mu ngi wàcc ci ab jullit non seulement yamul nekk ci ab jullit waaye ab saxaabi la kon lu waral yàlla tuddee ko faasiq ak lan moo xewoon. kooku lañuy wax Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. aaya bi ci moom la wàcc. lan moo waral aaya bi wàcc ci moom. ki nga xam ne mooy Xaaris di kilifa di njiital waa Bani Mustaliq di wayjur ci soxna si yenent bi ñuy wax Juwayriyata ginnaaw ba mu tuubee dugg ci lislaam dafa dellu ci aw nitam mu ne yenent bi suma delloo ci sama aw nit dinaa leen woo ci lislaam dinañ la topp te it nag at bii di ñëw dinañ dajale suñuy asaka incha allah boo ñu yónnee ñi nga xam ne ñuy jël si asaka yi ñu jox leen ko. ci noonu Xaaris daal di dellu ci yenn riwaayaat yi ba mu delloo at ma ca topp ñu war a dajale asaka yi yenent bi daal di yebal ki nga xam ne moom lañuy wax Walid ibnu Uqba di ab saxaabi ne ko demal ci waa Banu Mustaliq boo demee ci giiru Bani Mustaliq nga dajale seeni asaka indi ko. ci noonu ndeysaan ñu toog ab diir ñoom waa Bani Mustaliq Xaaris ak ay nitam ba ñu toogee ab diir gisuñu ndawal yenent bi daal di ñëw ñu daal di génn dajale seen asaka ngir ñëw ci yenent bi jàpp ni xëy na dafa am lu wàcc seen diggante ci alquran lu tax yenent bi yónneewut ci ñoom wala. ci noonu ba ñu waajee ngir génn tombeek Walid ibn Uqba moom it départ na bay ñëw. naka la ñëwee ba jub ci seen dëkk seen leen ak seen mbooloo ak seeni fas ndeysaan xel mi daal di jax-jaxal mu ne ñii daal boo moytul lañ laa bëgg a rey dawal nga dellu ci yenent bi ne ko waa Bani Mustaliq dama ñëw ngir jël ci seeni asaka ma dajeek ñoom ñu yenn seeni aw fas jëm ci man ndeke dañ maa bëggoon rey. Walid jax-jaxal bi moo nekk ci xel mi ba tax mu dellu Medina naka mu yeggee rek mu wax loolu yenent bi alayhi salaatu wassalaam yenent bi nag ndeysaan daal di mer ngir li ko Walid wax mu jàpp ni waa Bani Mustaliq dañ koo war. ci noonu yenent bi waajal ab jays waajal ab lël boo xam ne def leen ne waaj leen ngeen dem ci waa Bani Mustaliq xool li Walid wax. naka la saxaaba yi waree seeni fas dem tombek Xaaris ak ay nitam di ñëw ñu ne ko lu xew mu ne ñun kat dañoo gis dawalub yenent bi di ñëw ñu génn ngir dajeek moom gatandu ko ñu jékki rek gis mu daw ñu nit ñu topp ko ngir bëgg a xam lan la ñu ñëw ci yenent bi ndeysaan yenent bi dalal leen ñi daal di leeralal yenent bi lii nga xam ne moom moo xew seen diggante ak Walid ndeysaan ci saa si suñu borom daal di wàccee laaya bi di xamal yenent bi bu leen xibaar dikkalatee balaa ngeen di gaaw a réagir na ngeen leerlu ba noppi sinon rek naroon ngeen dal ci kaw nii ci kaw ak tooñ ci kaw ak ñàkk a xam. ndeysaan yàlla tuddee foofu Walid faasiq donte ni yàlla jéggal na ko ci ginnaaw ga ngir lan ngir ñàkk teey ak ñàkk leerlu. lii moo tax ab xibaar ba ci ulamaul xadis ñiy jàngale mustalahul xadis aay bi bokk na ci aay ñuy istidlaaloo ngir saxal ni ab xibaar dañ ko war a saytu waaye tam yow taskatu xibaar bi ak kum mën a doon del saytu xibaar buñ la indil balaa nga ko tasaare. kon lii mooy sababu nuzul aaya bi mu ngi wàcc ci Walid ci asaka yim jëli woon ci waa Bani Mustaliq. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.